وها قد حلت العشر الأواخر فبادر ثم بادر ثم بادر وإن قصرت في ثلثيه فانهض وقم وانصب وشد لها المآب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. bokk yi nu jàkkaar lool ngeen di safoo seen bii di Xam Sa Diine TV ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen doon nuyoo di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla subhanahu wa taala weeru koor wi nga xam ne mooy tàggoo lépp lu ñu ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu waaye lépp lu ñu ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu yàlla na koor dellusiwaat fekk ñu ci jàmm ak kàttan ak fekke ak tàll di leen di ndokkil yéen yépp di leen ñaanal jàmm waaye di leen ñaanal itam koritew jàmm. mbokk yi waxtaan wi ñu ànd ak yéen ci waxtu wu nekk naa tey la ñuy tëj waxtaan wi insha allahu di leen ndokkeel bu baax a baax di leen siyaara waaye di leen jéggulu tey jii nag ñuy waxtaane loolu ñuy tuddee Aïdul Fitri te mooy feetu korite ndax xam nga ne jaamu yàlla yu màgg yépp yàlla daf koy jeexale ci feet boo xamante ni nii daf koy jagleel jullit yi su ko defee ñu feetu ci jaamu yàlla googu nga xam ne moom la ñu génne yàlla fay leen la nga xamante ni nii moom la leen digoon fii ci àdduna la ca des nag mu xaaral leen ko ci alaxira kon mbokk yi boo weeru koor jeexee xam nga ne jullit yi dañuy feetu loolu ñuy tudde feetu korite comme noonu ñu koy defee bu aj Màkka jeexee ñuy feetu tabaski loolu nag la ko waral wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñibbisee Médine dafa fekkoon waa Médina am ñaari bés yu ñu doon feetu nga xam ne bés yooyu bu ñëwoon dañ cay tëgg ka fecc ka fo Seydina Muhammad laaj leen lii lan la ñu ne ko lii de ay feet la yoo xam ne ni suñu aada la ñu du ko feetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen yàlla dina leen indil yeneen ñaari bés yoo xam ne dañ leen ko wuutal te ñaari bés yooyu mooy gën ci yéen mu daal di ko wuutale feetu tabaski ak feetu korite bii ñu di ko wax Aïdul Fitri bii ñu di ko wax Aïdul Adha wala Aïdul Kabir su ko defee feet bi nga xam ne may feetu korite su weeru koor wi feeñee rek ci la bés feet bi di tàmbali waaye ba keroog jant bi di so ca bés ba jëkk ca weeru korite kon bés la boo xamante ni nii bésu feet la waaye bésu lekk la waaye bésu naan la waaye bésu ndokkeelante la bésu siyaarante la waaye bésu bégte la kon kenn du ca sañ a lekk kenn du ca sañ a woor kon bésu korite kenn du ca sañ a woor kon woor ca day xaraam waaye nag korite mooy bés ba ngeen di woor yéen Nabi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne Aïdul Fitri yawmu aydukum wa yawmu sawmi yawmu tasumuuna fii nee na bésu koor mooy bés bi ngeen tàmbali woor waaye bésu korite mooy bés bi ngeen di woree kon tekkiwul ne bés bi ñël la ñoom ca la ñuy wori wala réew sàngam ca la ñuy wori woor ca day xaraam waaye nag ginnaaw yow gëm nga ne ci ngeen ci wori yéen te yow ci ngay wori su boobaa woor ca day daal di xaraam ñu bés boo xam ne wax nañu ne sunnatul mu akkada la sunna suñu feddali mu am ay sunna moom bés ba waaye tam am ay teggin wax nañu la ne la bés ba ma ngay tàmbalee rek ci bu jant ba sowee weeroo feeñ ca lay tàmbali ba keroog jant bi di sowaat su jeexee son bu sowaatee korite jeex na bokku nag tabaski nga xam ne moom ñetti fan la soo amul woon ca bés de
duñ ko mën a dàbbaatal ci bés ba ca topp ba ñetti fan yi jeex soo defee nag la nga xam ne nii mooy sunna sa mooy bëgg nañu ci nga génn dem julli ji ngeen dem julli googu ñuy tudde salaatul iid loolu moom sopp nañu ko ci jullit yépp moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam xale la moo xam màgg la ba ci ñi nga xamante ne ni ay soxna lañu sax te gis baax ñooñu bu leen neexee mën nañoo dem julli ji ko ndax feet la te itam feet bi lislaam bugg ci benn kenn kon julli ji ko moom sunna la waaye bokk na ci sunna sa itam nag bëgg nañu ngay kàbbar weeri feeñee rek nga tàmbali kàbbare allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila nga bari loo koy wax guddi gi yépp boo xëyee itam nga di ko wax ba ngay dem ca jullikaay ba nga di ko wax su ngeen toogee di xaar imaam nga di ko wax ba keroog imaam bi ñëw ci jullikaay bi foofu la ñuy arrêté takbir te mooy kàbbar ya bëgg nga ñu itam soo xëyee suba bala ngay dem ca julli ga nga sangu cagaay loola cagaay lu ñu sopp la lool booy dem di julli ji bëgg na ñu itam nga sol yére bu bees su fekkee mën naa am nga sol yére bu bees moo ca gën boo ko nag ajjuma nga xam ne moom yére bu weex moo ca gën booy julli ji itam bëgg nañu nga laal gëtt mooy nga laal parfum bëgg nañu itam yoon wi nga awe bi ngay dem boo ñib si nga awe ci weneen yoon bu bokk ak wi nga awe woon ba ngay dem ndax yooyu yëpp lañ ca bëgg mooy nga bañ a wuuteeg sunna ndax noonu la ko yéen sallallahu alayhi wa sallam doon defe la taxoon ñu doon ko def nag mooy boobu lislaam melagul ni mbooloo mi pareegul ni bu defee politique ñi dugal ko ca ngir suñu gisee ñi bokkul ci lislaam bu ñu gisee ñii aw fii ñu gisaat ñii aw fee ñu nekkoon jullit yi kat ñu am bari lañu ñu am doole lañu su ko defee du ñu leen ñemee song ginnaaw noonu la ko yéen sallallahu alayhi wa sallam doon defe nag kon loolu moo tax sunna bi des fi ba léegi waaye bëgg nañu ci itam nag ñu dox ci diggante ñi nga xam ne ñooy foxoraa yi ak yi miskin yi almasaakin ñu dox seen digganteek laaj te mooy ñu teel a génne asaka yi muuri koor yi daal di leen koy jox su ko defee ñoom itam ñu mën a gis seen bopp ci feet su ko defee nag ñu daal dem julli ga itam bu imaam ñëwee dañuy julli ga ñaari rakka lay doon rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar lay doon da ciy boole kabaru armal ba rakka ñaareel bi juróomi kàbbar lay doon bu ca boole kabar ba mu jëkke bu defee bu kàbbar yi jàng faatiya ak lu mel ni sabbih isma rabbikal a'la premier rakka ba deuxième rakka ba imaam di jàng faatiya ak lu mel ni hal ataaka hadiisul xaashi'a wala la mu mën rek ci saar bu defee bu sëlmalee mu xutba toog ci diggante xutba jóg daldi xutba waat beneen xutba muy ñaari xutba yooyu nag ca gannaaw julli ga lay doon ñu jullee ko ci ab bayaal itam mooy gën bu fekkee am na mooy gën ñu jullee ko ci biir jàkk bu fekkee nag ngànt dafa am ci jàkk ji rek lañu ko mën a jullee su boobaa ñuy jullee ko ca jàkk ji kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci bés bi ci ay teggin ak ay sunna boo defee nag bés boobu ci la yàlla di fay ñi nga xamante ni ñoo doon woo seen pay bu njëkk ndax hadis ba waxoon na la ne li saa'imi farxataani farxatun indal fitri wa farxatun inda liqaa'i rabbihi ki woor dana am ñaari mbégte dana am mbégte buy wori waaye dana am mbégte itam buy dajeeg borom wax nañ ne jullit yi bu ñu génnee ci seen jullikaay yi ci bésu feet bi ba toog di xaar wala julli ba pare di déglu xutba bi yàlla dafay wax malaaka yi ne leen waa ki liggéey ba sottal la mu doon liggéey lan moo war ci moom nga suñu borom xanaa ka mu doon liggéeyal fay ko mu ne kon nag na ngeen seede ne jaam yi ñu ma doon liggéeyal ci diiru weeraa koor bi kon nag na ngeen seede ne tey jii danaa leen fay dina ko aloo leen di fay mu ne dinaa leen fay goo xamante ne nii dama leen di jéggal seeni bàkkaar waaye toftal sama ngërëm goo xamante ne nii dootuma leen xarab mukk mën ngeen leen koo jottali
su ko defee malaaka yi daal di wax ne yéen jullit yi xoomoo maxfuuriina jóg leen warjoo maxfuuriina jóg leen ngeen dellu seeni kër ngeen nekk ñu jéggal yàlla jéggal na leen seeni bakkaar te itam dootu leen mere te itam dootu leen jàmm mu nekk xéewal goo xamante ni xéewal bu rëy la ci jullit yi nga xam ne ñoo doon woor mu itam ak fay goo xam ne ñu ngi koy am ci bés bu njëkk boobu di bésu korite kon mu mel ni ki tey ji la ñu war a séentu weer yi insha allahu bu yàlla dogalee mu feeñ suba lay doon bés boobu ñun ñëpp ñu àndandoo def ko kon yàlla na yàlla dogal ñun ñëpp ñu gis a doog ñun ñëpp ñu wori wandoo ndax jaamu yàlla bu mag bu toll nii dana gën a yaakaaru ci bu jul yëpp àndandoo defandoo ko ci benn bés àndandoo defandoo ko ci benn pas-pas ak benn yéene kon ñu ngi ndokkeel ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm mel ni nag koor a ngi tàggoo waaye jaamu yàlla moom du jeex comme yéen sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi jógee la Abu Bakrin jógoon wax ne ku doon jaamu yàllaa ngi fi du fi jóg waaye kuy jaamu ku doon jaamu Muhammad dem waaye tam yàlla moom la mu digle woon tey la gën a sax la mu tere woon itam tey la gën a sax kon nag ku ko bàyyi woon la mu tere na nga wéy di ko bàyyi ku saxoon te la mu digle itam na nga wéy di ko sax ndax du soppeeku kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax di leen jéglu bu baax a baax di leen tàggu fii itam ci waxtaani koor yi di leen jox rendez-vous insha allahu ba yàlla fekkee la waat nu ko te yàlla na ko yàlla fekkee la déwén insha allah ñun ñëpp te kenn bañ a manqué lépp loo xam ne nag jub na ci waxtaan wi ñu sant ko yàlla subhaanahu wa taala waaye lépp loo xam ne nit dégg na ko ci itam muy njuumte wala nit dégg na ko ci itam muy lu leerul ñu mottali ñu ko rek ak seen xel yu rafet te di ci jéglu bu baax a baax te ñaan yàlla subhaanahu wa taala yal na yàlla nangul ñu yal na yàlla sàmm ñu yal na yàlla aar ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di siyaar ñëpp ñi nga xam ne waxtaan yaa ngi egg ci ñoom ñëpp rek bàyyi ñu kenn wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh شهر في الشعائر وفيها ثم فيها ثم فيها لنا ما لا يعد من البشائر فيا سعد الذي قام احتسابا وإيمانا